yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind fukkeel ak ñett bi. nu ciy jàngale tey kuy tukki kañ lay sañ a dog kooram ak ki tawat kañ lay sañ a dog kooram. kuy tukki may nañu ko mu bañ a woor ci kaw ñeenti sart yi. bu njëkk bi mooy na doon tukki boo xam ne mat na juróom-ñaar fukki kilomètre jëm kaw. ñaareel bi mooy na doon tukki boo xam ne dagan na waaye déet tukki mooy yàlla. ñetteel bi na fanaanoo yéene ñàkk a woor ga ca guddi ga. ñeenteel bi na sóobu ca yoon wa njëkk fajar nga xam ne laata fajar di jot dina ko fekk mu génn dëkk ba. sart yi bu dajee dagan na kuy tukki mu bañ a woor bu fekkee ñaari fan wala ñetti fan lay am ca tukki ba. waaye nag bu fekkee dafa yéene am ñeenti fan yu wér maanaam luy toll ci 20 julli farata kon bu boobaa day war mu woor. ki tawat kañ lay sañ a dog kooram. aji tawat moo xam mag la wala ndaw la dagan na mu dog kooram ci sartu bu fekkee dafa ragal ne bu wooree jàngoro mën na caa sosu wala tawat ja dolliku wala mu yéex a wér wala sax bu wooree mën na caa jële coono bu rëy kon bu boobaa sañ naa bañ a woor waaye nag bu koor gi jàllee day fay. bu fekkee nag aji tawat ji ragal na ne bu wooree mën na caa alku maanaam faatu wala mu jëlee ca lor joo xam ne mën naa demal ay yëg-yëgam lu mel ne paralysé kon bu boobaa day war mu bañ a woor. jaa ngeen jëf ba beneen yoon leen sonn yàlla seen mbokk la di Abdou Khadir Diakhaté.